asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa daayira Xidmatul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen fayut nuyoo di leen siyaare di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bii nga xam ne yéen a ngi liggéey Sëñ Tuubaa ni nga ko waxee ci jëm ndax liggéey bari na waaye ngeen tànn ci genn fànn muy setal ak a laabal barab bi nga xam ne moom fi la yaakaari murid yëpp nekk ndax yaakaari murid yëpp mooy barab bi muy penc bi ak li ko wër ngeen tànn ko di ko laabal mu tàmbale ci seen liggéey mu lekk liggéey bu rëy bu am solo bu mënutoon a ñàkkit ndax bu ñu xoolee ni ña fi jiitu woon àndoon ak Sëñ Tuubaa ñu di leen fàttali ko di leen tudd day mbër yu mag yu làqu ngeneel yu kawe yu mag lañ am lépp liggéey Sëñ Tuubaa dong leen ko may te liggéey nag yaatu bari fànn kenn ku nekk fànn ga nga ci tànn su ca sa yéene sellee mën nga ca àgg foo bëgg àgg lépp nag li yéene ko lal ak pas-pas waaye nag bu ñu xoolee day liggéey boo xam ne dañ xam ne njistal néew ci liggéey boo xam ne da ngay bàyyi ba ñëpp tëdd nga door a jóg ko ne xam ne loolu sori na njistal sell googu nag te lu sell rek ñu sell ñu lu sell rek li bëgg ndax yàlla ci boppam da la illa tayyibun la yaqbal illa tayyiba yàlla ko teey la te du nangu lu dul lu teey kon loo defee Sëñ Tuubaa it lu mu gën a sell ca lay gën a soxla liggéey ba kon nag muy liggéey boo xam ne loo gis ci tuuti lay tàmbalee kon da ngeen tàmbalee ci penc mi am yéene yaatal bu mënoon daj dëkk bépp it xëy loolu yombut waaye ngeen lu ngeen gën a mën a yaatal ba weesu penc mi ngeen weesu ko kon loolu nag day mel ni gis bu sori la te ab jullit noonu la tax ab jullit dafa war rëy bët mooy da ngay xool fa sori ne fee la bëgg a àgg fa nga bëgg a àgg nag la la fi àggal mooy yitte ndax yitte fa waaye àgg ma la fa yóbbu waaye sàggan nag lu waay ñàkk ma la ko xañ nit lu mu mën a am lu mu rëy rëy yittee ko ko may waaye lu mu ñàkk lu mu mën a toll sàggan ak ko ko xañ kon Sëñ Muntaxaa mi fi nekk ni mu doon soññee ci yitte ak bañ a sàggan day ñaari baat yoo xam ne dafa làmb nag li ci biiram am yitte te bañ a sàggan fan bañ a sàggan ndax yitte moo lay may lépp looy wut sàggan moo lay xañ lépp loo amoon kon nag nit bu xoolee fu sori kon day mel ni léegi am na gis-gis bu sori la ko fay àggale nag mooy waaxu ak yitte la semblaat la ko suñ bay jaxat doon tàgge ne ko fa xel teraw am nga ab yóbbal fa xel raw a des ngir baaxi bokkat ab yóbbal nay tëji sar mooy dañu kon day mel ni baaxi bokk ab yóbbal dong la xam fal di wax na am yóbbal ba noppi ne faax taxut a jiitu kenn soo amee yóbbal la jara sa mooy waaxu nag mooy àggale kon soo baaxee bokk ba noppi nag lay tax nga mën a àgg fa nga bëgg a àgg na mooy dox nag mooy dox te loolu nag mooy lii te Sëñ Tuubaa bi ko suñu doom di jox ndigal ci sos yoonu murid ci tërbiya rabbi ashaabaka bil himmati la ko wax na nga leen tërbiya ci yitte kon yitte mooy lépp taara bi dañoo wax ne alhimmatu ahaddu mina sayf yitte moo gën a ñaw jaasi amul leen loo koy cor te du dog nit ki lépp lu muy sàkku rek ba ji defee yitteem dëgg-dëgg faaw na jot mu la suñu baanaam man xara al baaba walajja walaj ku sax ci bunt di ko fëgg bañ a tàyyee bañ a dellu gannaaw yàgg des na ko bi nga jàll kon nit ki lu ma amul rek yitteem a ko xañ te Seex Ibra Faal ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa pas-pas boobu la ñëwee woon kam fa fekk ci moom pas-pas bu mel noonu ndax daf ko wax ne ko lu ma fi amul dana ko fii loo fi amul yaa ko fi wutut mu ne ko lu ma fi amul dañ ma ko yéene wut
ne ko ki may seet day ki may wër fekkoon ëwma ci moom lenn lu weesu ñu ne ma bàmmeelam mi ngi nii sama yitte may na ma la ma doon ci moom maam mooy kon de yow daa mel ni niroo nañu pas-pas ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom dong ma tax a jóg de mooy tam fekkoon dama ëwma ci moom lu may ñu ne ma jant bi ñu tiim moo ko daa tiim su si ci la daa doxee sama yitte mën na ma may li ma ci ci maam kon nag kenn ku nekk nag nga xam ne Rasulullah moom Sëñ Tuubaa amu ci lu may asamaan si ko daan tiim suuf si ci laan dox pas-pasoon na moo tax mu dem ba saafonteeg moom ba bokk ci ñi ko wër loolu yitte la Cheikh Rafal bu ñëwee lam doon wutit pas-pasam may na ko lam doon am na ko ba tegtal yeneen murid yëpp it nañuy amee lam doon wut nam ko amee mu tegtal yoon ba ña ci si jaar ba ñoom lañ doon ñu am te yoon buntu boobu ba tey tëjuwut waaw ba léegi ku doxee ne doon doxee rek am pas-pas la ñu amoon am la ñu amoon loolu nag buntu boo mën a tabbi ci bunt yi bari na waaye bunt bii ngeen jaar ci bokk na ci bunt yooyu xanaa bu fekkee sellal nañ ci kon liggéey la boo xam ne du liggéey benn kër wala menn mbooloo rek waaye liggéey murid yëpp la na murid yëpp ngeen defal sax mën a jullit ñëpp ngeen koy defal ku ci tabbuwut it am na yéene ji ngeen yéene te it dama gis ci benn hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sunu Boroom wan na ma jëfi sama xeet wan na ma it dama wan na ma yooli jëfi sama xeet waaye gis ma daa wax gis ma ci ne yool bu gën a rëy yool bu koy seetal jàkk ne sunu Boroom wan na ma yooli sama xeet ci seen jëf waaye neen gis ma ci yool bu gën a rëy ku fekk jàkk nga seetal daan wan na ma it bàkkaar yi sama xeet waaye gis ma ci bàkkaar bu gën a rëy nit ki mokkal aw saar wala ab aay ci alxuraan ba noppi fàtte ko waaye li ma ci soxal rek mooy bi mu njëkk a tudd mu ne xam nga yool yi bari na jihaad yool bu rëy rëy la am julli rëy na bi yool lool koor noonu leneen noonu waaye neen bañ ko yoonee yool yëpp neen yool ba ci gën a rëy mooy yool bu koy seetal jàkk kon moo tax ma ne kon bunt bii ngeen tabbee ci liggéey Sëñ Tuubaa bokk na ci bunt yi gën a yaatu yi gën a jage gën a mën a àggale kon nag ñuy woo murid yëpp rek ñu xam ne kon ñoom ngeen ci nekkal ku ci man tabbi mu tabbi ci ngir ëllëg kuy seetaan kat ku ne ca lu baax bu ëllëg bu ñu ko fay da nga ñeetaane te boo ca laaleen lu tuuti ak noo ci mën a laale nag moo xam ka ñëw yorug bale ni yéen di bale mbaa mi yorul ratu mbaa mi yor leneen waaye ka ko mënu itam génn ci poosam jox leen lu jarul radu mbaa lu jarul bari mbaa jol leen ba tey tabbi na ci biir liggéey boobu kon ñu xam daal liggéey bi ñëpp la nu ci waay mën a tabbee rek ku mën a joxe oto ka mën a nu ci waay mën a tabbee rek ndax kay jëf loo koy mën a yombaleel ak jëfam yéen bokk jëf-jëf te loolu sadaxaduñ jaari lay doon day doon loo xam ne da lay topp ba ci sa bàmmeel fekkee dugal nga ca dara sa alal dem ca soo faatu woon sax li fekk ña ngay liggéey sa teeba dala fekk fa nga tëdd yow moo tax na kon liggéey la boo xam ne bu am solo la boo xam ne ñu ngi leen ci gën a soññ waaye am yéene itam nag pas-pas ànd ko yéen itam waaw niñ koy wootee suñ bopp lañ ciy jiital parce que ne ànd ak yéen ñaan Sëñ Tuubaa mu nangu te liggéey bu muy nangu la ndax gannaaw liggéey bu sell la boo xam ne pas-pas ko laal xam nañ ne liggéey bu muy nangu lay doon kon yàlla na yàlla gën leen dëgëral gën leen kàttanal dafa leen tawfeex ba li ngeen ci yéen rek fa ngeen ci bëgg àgg te xam nañ ne fa sore le ngeen àgg fa ngeen ko bëggee ak Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.